bismillahi ma door ci buur julli ci nabe mi soppe buur sant Chérif surtout soppe buur asalaamaaleykum mbokki lislaam asalaamaaleykum waa àdduna maa leen ko diggoon ci anam yu bees tàq yoo xam ni indil nañ leen ko ngir waajal guddi Cheikh Talibouya guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm 37e édition waaye 20 ans ci xilaafa jàmbaaru Seydouna Mohamed gi muy ki nga xamante ni moo doon maamam Cheikhna Cheikh Saad Bou xalifa général des Khadr Chérif Cheikh Naama Haydara xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou ñu fas yéene leen indil nag yu bees tàq ci anam yu bees tàq incha allah rabbi di ci profité di invité mboolem autorité yi nekk biir Sénégal rawatina njiitu réew mi président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre gouvernement bi yëpp incha allahu rabbi 37e édition waaye 20 ans ci xilaafa Cheikhna Cheikh Saad Bou bi nga xam ne tey moom laa tuddee Cheikhna Cheikh Saad Bou muy Cheikh Naama Haydara xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou fas yéene amal guddi gu rëy waaye maa ngi leen di bàyyi ki nga xam ni mooy sama rak muy Ousmane Rasoul mu àggale liggéey bi ak ay invité am. jërëjëf Alaaji Cheikh Diallo le grand communicateur comme ni nga ko waxee rek duma ci jaaraat nuyu nga ñëpp ziar nga ñëpp ñu ngi wax nañ leen ko nag ne leen ren ñu ngi waajal ay plateau yu spécial plateau yoo xam ni day jëm ci li nga xam ne moo di guddi Cheikh Talibouya ndax at bu jot bu ñu ñëwee ngeen xam ni tàmbali nañu waaye ren dafa spécial ndax xalifa bi Cheikh Naama Haydara ren mooy ñaar fukki at ginnaaw bi bàyyam ju baax yi Cheikh Abdou Aziz demee mu toog toogudaayu taaw toogaayu xalifa mate ko sëg taakala macha allah Alaaji Mouhamed maa ngi lay nuyu ziar la bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci Télé Khadr International ak Amzali TV. allahumma salli ala talati zaati almutalsam wal kamali almukattam wal ghaybi almutamtam لاهوت الجمال وناصرة الوسال وطلعة الحق وكنز عين إنسان الأزل في نشر من لم يزل من أقمت به ناسية الفرق في قلب الناصرة الوسال الأقرب إلى طريق الحق فصل اللهم به منه فيه عليه وسلم تسليما حاج عثمان ما ngi lay fay di ñaan yàlla ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam liggéey bii ñu dëgmalal ko góor gu baax googu nga xam ni c'est le sommet culminant de toutes les suprématies à travers tous les univers mon Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikhna Cheikh Talibouya di ñaanal xalifam bi wala yàlla bu tedd bi ku màgg kii di Cheikh Naama ibnu Cheikhna Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikhna Cheikh Talibouya yàlla guddal fanam wéral ko ba naal yi mu naal ngir maamam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam naanal ko diine l'islam yàlla may ko mu réaliser ko comme ni mu ko bëggee ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf Mouhamed Abdoulaye Seck moom ambassadeur la di missionnaire ci kër Cheikh Saad Bou waaye wetuñu ci ñu ngi ànd ak ci pegg bi Alaaji Khadim Thiam di gëwélu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam Alaaji Khadim oto bu jubee gaar day kon ñu bàyyi la nga lëm ñu jotaay incha allah. laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri loolu fenn si jaamu yàlla kon sant leen buur dolli leen sant moom maqaama mu kawe la waaw day tax jaam tekki yàlla saa boo sante ñu dolli la seexal islam wane na yoon bi sant maqaama bu rëy la waaw day tax jaam digga yàlla saa boo sante ñu dolli la seexal islam wane na yoon bi seexal islam di góoru yàlla bur yàlla wane ko ci àdduna mu jël cant gi def ko jaamu yàlla seexal islami ay dara bi ay darin manaa la fa
فضلا كفضلنا ولا فضلا من مازل خيرنا بل إننا فضلا إنا بل فاضل لا نبغي بلا بي ولا يبغي كلابنا بدلا أيدرا بيدر سما موي رسول الله سما موي صاحب وسيلة المنيا صاحب درجات الرفيعة وصاحب السيف وصاحب الإزار به تسمت كل ليل ونار وهو أيضا صاحب الفضيلة به جلبت رحمة الخبيلة وصاحب خزتي والرداء وصاحب المفار واللداء ينتبه laylatul hamdi wa sukri li rabbil hamdi wa sukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm loolu la góor gi woote góor gi ko woote nag la ñu war a waxtaanee tey muy kenn di Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz góor gi dégg ja al huda wa nada wa nuur wal karam wal jismu wal xasmu rafiu wal hikamu kooku nag mooy Cheikh Abdoul Aziz Alaaji Mouhamed Abdoulaye Seck waxtaanee nga ko lu ne wax nga ko lu ne mais tey nag ñu toll ci jamono joo xam ni war nañoo waxtaanee jikko yi ñu war a waxtaanee ci tey thème bi mooy yan jikko la ñu war a roy ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomi Cheikh Talib bi nga xam ni moo woote guddi gii ñu dëgmal muy guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm bu ñu ne cant ak ngërëm nag xel yëpp dem ci yàlla buur bi azza wa jalla waaye nag ki tax ñu mën a cant ak ngërëm mooy baayam ju baax ja di Cheikh na Cheikh Talib bi moo tax mu ne sama guddi baay Cheikh Talib bi ànd ko magam ju baax torkal macha allah yan jikko la ñu war a roy ci góor gi ci jamono yi ñu toll nga xam ni jikko yi yàqu na jamono yi nga xam ñu toll nga xam ni lu bëree bëri soppeeku na. jërëjëf Hadj Ousmane yàlla fay la thème bi am na solo c'est très intéressant et c'est plus pertinent wax dëgg yàlla jamono nii mu mel destruction des mœurs yi bëri na jikko yi ñaaw na lool waaye yàlla yónni woon nañu koo xam ni mooy suñu référence mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaadim wax na ko léegi mooy saaxibu wasilatil mania mooy saaxibu darajati rafia mooy saaxibu sayfi mooy saaxibul idaar bi tasamtu kulla leylin wa nahaar kooku moo ne woon innama bu'istu li utammima makarim al axlaq yàlla moo ma yónni ngir ma matal jikko yi waaye moom bi mu ñëwee dafa mat moo tax mu mën a matal yëpp jikko yëpp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu nag góor yàlla yi di ko roy ci moom mu am góor yàlla bu baax buñ naan Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz roy yonent yàlla Muhammad mi yàlla jox islaam moo tax ñu tuddee ko cheikhul islaam roy yonent bi mi yàlla jox islaam moo tax ñu tuddee ko cheikhul islaam. Cheikh Abdoul Aziz dafa roy yonent yàlla Muhammad mi yàlla jox islaam. dafa roy Seydina Muhammad ba am garaatu cheikhul islaam déedéet islaam bi la yàlla joxoon yonent bi ni ko am na ay yonent yu la jiitu doon woote kenn ku ci nekk am nañ livre bu ma leen jox. waaye yow li ma lay jox mooy lay taayalil islam mooy alquran moo tax moom yonent bi dafa am référence bu gën ci référence yi kalaamun qadimun laa yumallu sanaahu cheikh na cheikh Saad bu nee na référence bi yàlla jox Seydina Muhammad baat la boo xamante ne du ñu yuqeet du ñu sonn ci di ko wax ndax moo gën ci référence yi dëhru dahariri kitaabuhu jadid laa yuxtasha taxrifuhu wala yaxid mu ni wasilati qur'an wal asmaau wal fadlu wal karamu wal ataau li yàlla jox yoon ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam muy référence bi gën ci référence yi. idole jar wuti royukaay lépp ngi ci ma faratna fil kitaabi min shay'in yàlla nee na bàyyiwuma dara lépp wax naa ko ci téere bi. jël téere boobu nag muy 6666 aaya jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi nu waaye ni lu waay bëgg ak lu mu mën a bëgg na baax rek mu ci téere bi téere boobu nag mooy wàcc ci Jibril di wàcc ci yonent yàlla Muhammad yàlla di ko jox Jibril muy wàcc ci yonent yàlla Muhammad ba mu wàcc ci yonent yàlla Muhammad 124000 fois muy 124000 yonent yi am wala habibi këddu alfan fala tahimi Seydina Muhammad saa bu Jibril wàccee ci moom mu transmettre message saxaaba yi ñëpp jot ci ñu war a bind ñu war a dégg ndax ñaara am qiila bi zikri aw bil fikri am na ñoo xam ni
dañuy jaamoo yàlla ci méditation transcendantale mooy nga xalaat sa borom. am na ñoo xam ni dañuy tudd yàlla waaye yonent yàlla Muhammad mi nga xamante ni mooy suñu référence yàlla jox ko alquran référence boobu ki ko donn dafa feeñ fii jàmm gën waaye laataa mooy feeñ fii jàmm gën dafa jaar ci cheikh na cheikh Talib Bouya mi baayam cheikh na cheikh Talib Bouya boobu jaar ci cheikh na cheikh Saad Bou mi maamam cheikh na cheikh Saad Bou jaar ci cheikh na Mouhamed Fadil mi nga xam ni moo ni woon man jaddahul Mustafa bil irsi akmalahu kon wa wuddanii bil hubbi yaa wuduudu min ka wa bi shuhudi yaa majidu cheikh na cheikh Saad Bou daf ñu indil cheikh na cheikh Abdoul Aziz jël tànkam teg ko fi ay baayam ak i maamam tegoon tànkam. wàccul yoon wi maamam yoon ci yàlla Muhammad nekkoon. déedéet moo tax mu mën a am garaatu cheikhul islam ndax ay baayam ak i maamam dañoo xareel yàlla xareel yonent bi dee ci islam moom tamit kenn ku ci nekk sa tëbinu baay moo rek sa njëg moom tamit mu nekk ci tool boobu judd ci yaru ci màgg ci namp wilaaya leeru yàlla yi di wàcc ci moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz mu dëddu àddina dëgmal yàlla ci rukkoon ak sujjóot dëgmal yàlla ci jàng alquran dëgmal yàlla ci wooral yàlla dëgmal yàlla ci tudd yàlla dëgmal yàlla ci tabe ba am garaatu cheikhul islam ni laylatul hamdi wa shukri li rabbi wa hamdi wa shukri kaa leen sant la ma yàlla ñun ko lu tax ngay sant yàlla mu ni moom doo nga jara sant waaw moom doo nga jara sant gan garaat moo nekk ci cant ku dul gor du sant gor dëgg ku am reconnaissance dëgg reconnaissance divine nga xool ni fi la yàlla jaarale ak ni nga mel nga xool léegi nii boo paasoon léegi dugg fii Dantec wala principal am ñu tëdd am ñu leen di xool am ñu leen di sol am ñu leen di takkal raccord boo demee morgue ba am ñu fa nekk am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaso yi am ñu tëdd ca hôpital mënuñu dara seen bopp loolu sax yu tuuti la waaye maqaama yàlla yi yàlla di la ko may en abondance nga koy dund di dund leeru yàlla di wàcc ci yàlla di ñëw ci yow nga koy dund ci nit am ñu bëri ñoo xamante ni mënuñoo am connexion ak seen borom yow yàlla jox la ko tax ni nag kaay leen sant la ma ñu ne ko koy sant mu ni yàlla merci beaucoup mu ni sama baay wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ma waxaat la ni doom bu baax doom bu gore moom mooy sant baayam cheikh na cheikh Abdoul Aziz dafa def li yàlla digle wa bil walidayni ihsana ndey ak baay gërëm leen déedéet du ma ko wàcc parce que cheikh naa ma loolu la woote alquran gi moom la yonent yàlla Muhammad woote alquran gi moom la cheikh na cheikh Saad bu woote alquran gi moom la cheikh Talib Bouya woote moom la cheikh na cheikh Abdoul Aziz woote moom la cheikh na ama xalifa cheikh na cheikh Saad bu woote moo tax ñun yelluñu ci ñun ñu koy wàcc yàlla dafa ni wa bil walidayni ihsana ndey ak baay gërëm leen Ousmane nee naa ni bu far jotee faral ak sa baay bul faral kenn bàyyi sa baay waaye baay ju mel ni cheikh Abdoul Aziz ku ko am farak moom baay ju mel ni cheikh na cheikh Talib Bouya ku ko am farak moom xam nga lu tax bi gaa yi pauvre ci yàlla seen xol du dund yàlla seen xel du jàpp yàlla amuñu dara ci yàlla cheikh na cheikh Abdoul Aziz moo leen branché ba ñu baax. jërëjëf El Hadj Mouhamed Abdoulaye Seck mbokk yi dégg ngeen ni mu ubbee waxtaan bi nga xam ni tey xol yëpp a sedd ndax lii nag mooy baasu kër gi mooy xam-xam xanaa mu bàyyiwaat rek El Hadj Khadim mu daal di ñuy joxaat leneen incha allah rabbi ñu doog a dem nag ci deuxième partie dëgg-dëgg waxtaan bi incha allah. sadaqta yaa saadu nabi bi ana wa mitala bi xalifa saadu nabi Abdoul Aziz Al Aidara la maamam saan waxta maam la woon ci maam maa na ci maam la ñëpp xëy di gis maam Cheikh Abdoul Aziz Al Aidara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mbaayu Cheikh maama xam-xam bu fee ñëwal ci moom bu nëbbu it ñëwal ci moom
mu xamalal loo xamul woon Cheikh Abdoul Aziz Al Aïdara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ulay ba ngeen xeloo ba Cheikh la ne moom mooy mislo saadu la bi ni ma aloo Cheikh Abdoul Aziz Al Aïdara wa axbara xutbu kawni wa axbara xutbu kawni saadun bi fadli Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Ousmane fi ñu nekkoon ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz foofu dafa am solo waaye liñ ko bëggee moom Cheikh Abdoul Aziz ba di ko topp mooy ragal yàlla. akramun naasi atqaahum yonent bi nee na ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla ñi gën a tedd ci nit ñi mooy ñi gën a ragal yàlla Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz li tax mu am lii tey dafa ragal yàlla te nag jaam ñi foofu la ñuy rawantee de ragal yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni yàlla nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa am dénkaan yu mu dénkaane woon dénkaane yooyu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz daf cee am ba fees waaw alayka yaa axi bil istiqaama fa hiya al wilaaya wa hiya al karaama Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara jub ci moom la fekk baax saa bu génnee nga naw ko kenn musu ko yedd ndax taaram ak jubam ak jaamoom yàlla Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara tabe ci moom la fekk baax Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa xool waa ji ni ko waliwu nga waaye kiraama yi ngeen di bëgg a def dara du leen ko may lu dul jub alayka yaa axi bil istiqaama fa hiya al wilaaya wa hiya al karaama alayka yaa axi bi taqwallah wa kun bihi laa bi siwallah maa ngi lay dénk ragal yàlla bul nekkal kenn ku dul yàlla bis bii nga xam ni Cheikh Naama da koo donn ci baayam bis bii amul benn bis bu ko gën a rëy ci Sénégal bis bii di laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri liñ ko lay taayee moo tax day yokku rek xam nga liñ ko lay taayee jaamu yàlla tudd yàlla jàng alquran bendel jaamu yàlla yi loolu nag Cheikh Abdoul Aziz woote moom Cheikh Naama da ko donn ci baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bi mu donnee Cheikh na Cheikh Saad Bou di ko bëggee Xaadim wax na ko axbara xutbul kawni saadun bi fadlihi fari alladi qad qila saadun min al fadli ngëneel moom kenn na ko am muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama wane na ko bi Cheikh na Cheikh Talib Bouya sosee pèlerinage Nimjaat defal ko baayam Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh Naama ñëwaat sosal beneen pèlerinage defal ko baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kon kañ ngëneel ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz la feeñ wax bara xutu kawni saadu mali Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz dama ni ngëneel Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ci moom la feeñ ku Cheikh na Cheikh Saad Bou du tiitaru dëgg ci kawnu bi yëpp kenn la muy al amsali wax bara xutu kawni saadu mali Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz qul inna al fadla bi yadillah yutihi man yashaa ngëneel maa ngi insister rek ci ngëneel yàlla moo ko jox yonent bi ki doon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam nga xam ne makasa 40 sanatan yusalli fajra bi wudu al-ishaa moo dëkk xawdu di Cheikh Mouhamed Fadel moo jur Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou feeñaat ci jamono ginnaaw bi Cheikh na Cheikh Saad Bou dëddoo en 1917 ñu suul ko fii Nimjaat dafa amaat beneen Cheikh na Cheikh Saad Bou bu feeñ def réincarnation ci Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu naan ko Cheikhul Islam. cheikhul islam boobu muy cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aïdara feeñ fii jàmm gën dëggal waxu cheikh na cheikh Saad Bou ñu ni woon nazartu bi kiisin wa inni bi rabbi sara wal baraya aqtasim kooku la cheikh na cheikh Saad Bou tingoom ci baatin di ko aayoo nen ne foon ko fii akolaat ko gauche akolaat ko droite màggagul moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aïdara wa axbara qutbul kawni saadun bi fadlihi fari alladi qad qila saadun min al fadli waxbara kawni saadun bi fadlihi waaye cheikh borom jamaatul nasir cheikh na cheikh Abdoul Aziz góor gi ñàkk sikk kooku nga xamante ni buy wax borom xam-xam yëpp toog ñëpp ay jël not ndax borom xam-xam yëpp moo leen raw moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aïdara waaye boo ko nattee ci maandu moo leen gën a dal moo leen gën a maandu moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aïdara nga natt ko ci bëgg yàlla
mu jeex tàkk ndax dafa doon maamum cheikh na cheikh Saad Bou mi nga xam ni dafa bëgg yàlla bale ala innama qalbi bihi shawq wal hubbu almat bihi amradun laysa laha tibbu fala hiya min layla wala hiya min daadu bal hiya min rabbi fa ya habaza rabbu feebar boobu daloon cheikh na cheikh Saad Bou bii dafa dalaat ci jamono cheikh na cheikh Abdoul Aziz Aïdara kooku nag xaadim ci gàttal moo jur ni'matullah na meelu yàlla ci jàmm yi ma xool ko ni ko asamaan kawe na waaw te yow sax sa tur kawe na asamaan kawe na te yow sax cheikh naa ma sa tur kawe na turam li tax mu kawe yonent bi rek a kawe te moom yonent bi lañ ko tuddee muy turandoom ni'matullah dafa bokk ci tur yonent yàlla Muhammad yi xéewalu yàlla moom cheikh naa ma ne ko asamaan kawe na te yow sax sa tur kawe na kenn du maa seeg yow nag jeex na kenn du maa seeg yow jeex bul jéem doo ko mën li mu mën kenn mënu ko ku dul moom cheikh naa ma bul jéem déedéet kenn du maa seeg moom jeex na asamaan kawe na yow sax te yow sax sa tur kawe na kenn du maa seeg yow jeex na cheikh naa ma Aïdara wali yi seen ñaan nangu na yaay chance bi gën ci àddina wali yi seen ñaan nangu na yaay chance bi gën ci àddina mooy chance bi gën ci àddina wali yi nekk ci tarixa bi ñëpp a doon ñaan pour am cheikh naa ma yàlla may ko cheikh na cheikh Abdoul Aziz doomu cheikh na cheikh Talib Bouya ndax ma ne ko wali yi seen ñaan nangu na yaay chance bi gën ci àddina borom teraanga yi jur na la wallaay ndeysaan xam nga kan mooy borom teraanga yi borom jib ji Cheikh nee ma kuy borom teraanga yi borom rukkoo yo su jóg gi borom mandu gi kuy borom teraanga yi borom tekk gi kuy borom teraanga yi borom baax gi kuy borom ki teraanga tabe yi ca yàlla kuy borom teraanga ki yi bëgg yàlla kuy borom jeex teraanga yi tàkk ci yàlla kuy borom teraanga cheikh yi na cheikh Abdoul Aziz al amzali borom ja al huda wa nada wal nuur wal karamu wal yum wal xasabu rafiu wal xikam kookoy cheikh na cheikh Abdoul Aziz mi cheikh na cheikh Saad Bou doon berso la kooku moo jur cheikh naama xalifa cheikh na cheikh Saad Bou moo tax ma ne ko asamaan kawe na te yow sax sa tur kawe na kenn du maa seeg yow jeex na cheikh naama Aïdara wala ñuy seen ñaan nangu na yaay chance bi gën ci àddina borom teraanga yi jur na la cheikh naama Aïdara wala no xeetu kooku nag mooy cheikh naama Aïdara xalifa cheikh na cheikh Saad Bou la xalifa des xaadir moom nag moo wootee li nga xam ne moo di guddi cheikh na cheikh Talib Bouya bi nga xam ni bàyyam ju baax ja cheikh na cheikh Abdoul Aziz moo ko daan woote ba 2006 mu dem moom mu jël ko tabarkalla macha allah ren nag di ñaar fukki at bi mu toogee ci xilaafa gi toog ci ak fulla ak fayda toog ci ak uuf njabootu maamam toog ci ak li nga xam ne moo di liggéeyal maamam Cheikh Saad Bou waaye dekkil kër maamam Cheikh Saad Bou nga xam ne Cheikh Mohamed Seck wax na ko léegi ne ginnaaw maamam Cheikh Talib Bouya moom rek mooy sët bi njëkk a woote jaar Nimzaat ci ginnaaw Cheikh Talib Bouya kenn woote ko takkal macha allah xaadim kontaan nañu El Hadj Mouhamed bëgg nañu xam naa damay jox xaadim rek mu daal di tëj incha allahu rabbi suñu noppee wala boog ma xam jox Mouhamed nga jox li nga xam ne moo di kàddu gu mujj gi ak nuyoo ak woote ci guddi Cheikh Talib Bouya nga xam ne wax nañ ni ren ñu ngi woo ñëpp ci grand média xadara bi ñu amal ci jeudi bi incha allahu rabbi di wax ni à partir de 20h na ñëpp ñëw fi nga xam ne moo di kër Cheikh na ci biir kër gi ñu xadara jàng innal murada innal fuada zikkar baatu laa ilaha illallah moom la ñuy tibbee moom la ñuy ibbee li nga xam ne moo di guddi Cheikh Talib Bouya ginnaaw bu ñu xëyee jeudi jàng li nga xam ne moo di alquranu karim bu ñu xëyee ci àjjuma ji tàmbaliwaat kaamil alquran yi jàng alquranu karim bu ñu demee ba takkusaan nag ki lañ amal li nga xam ne moo di cant bi waa nga xam ne waa jamaatu nasri ñooy cant Cheikh Naama Aïdara incha allah rabbi loolu ñu ngi ci woo jàngkat yëpp ñu ngi leen di woo ci àjjuma bi incha allah rabbi nga xam ne moo di cant bi waa jamaat Cheikh Naama Aïdara incha allah rabbi buntu kër Cheikh na lay doon bu ñu demee ba ci guddi gi nag ñëpp xam nañ la muy demee ziar pël yi mooy zikar bi incha allah rabbi mooy am bu ñu xëyee ci samedi ba nag daal di amal li nga xam ni delluwaat ci alquranu karim nga xam ne moo ñu waxtaan tey jàng alquranu karim takkusaan cérémonie officielle bi la xam ne day xam Cheikh Naama Aïdara ànd ceeg autorités yëpp incha allah rabbi jëm tant ba amal cérémonie bi 20h mu jeex ñu dem xewlu ñëwaat reer incha allah bu ñu reeree ba noppi ñëwaat amal fa plateau bi ak yu bëri incha allah waaye guddi gi nag incha allah rabbi à partir de 23h mooy ren à partir de 23h dugg ci biir tant bi tagg Seydouna Mouhamed ñoom Pa Modou waxtaanee xam-xam ak ñaar fukki at yi ak invité d'honneur ak surprise yi am yëpp incha allah du ma ko wax incha allah rabbi xalifa bi jël kaddu waxtaan ak waa Jama waxtaan ak waa Sénégal waxtaan ak waa àdduna incha allah rabbi bu ñu xëyee dimanche nag dem ci foofu naari takkusaan ba 20h dama dellu ca kër ga séeréer yi jël bu ñu xëyee ba noonu tarakal macha allah loolu nag mooy seul gàmb ci tarixa bi wala ci Sénégal fii boo xam ni aj alxamis lay tàmbali jëm lundi tarakal macha allah Pa Modou lan mooy kàddu mujj gi ak woote bi. waaw xaaj Ousmane ni nga ko waxee noonu la amee waxoon naa la ko ci biir waxtaan wi ni gàmmu gu mel amul benn gàmmu gu ko mel ci Sénégal loolu nag ki ko wootee dimension moo toll noonu dimension socio-culturelle boo xamante ne dafa jàpp ëpp na 72 heures une semaine sax la ñuy wax
ci diggante xam nga lu ma ci neex programme bi ni nga ko waxee xam nga lu ma ci neex dama cey jàng alquran zikkar bernde tagg yonent bi te loolu nag mooy cant nag cant génnul loolu lii moo ma ci neex Cheikh Alaaji Cheikh cant génnul alquran gaamu gi zikkar dafa teggu dëgg ci sunna ak sharia allahu akbar maanaam alquran zikkar tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bernde te lii mooy diine l'islam te bu demee sama gars ay Cheikh Sali Sarr fekk ko mu berne loolu kooku mooy jàmbaar ji derrière chaque une grande homme y a une grande dame mais moom liggéeyam dafa constant dafa sax ba pare li ma ci neex mooy wanewul boppam. déedéet rocceeku. déedéet taawu liggéey bi rek da ko xalifa bi warul laal suuf. waaw dafa jël lépp rek def ko hadiya Seydina Muhammad di tarbiya kii nga xamante ni moo doon Cheikh ne Cheikh Saad bu tey ci jamono muy Cheikh Naama. waaye nag da dégg si Abdou Aziz. déedéet du ko ñàkk de. liggéeyal góor yàlla day tax loo bëgg am. liggéeyal góor yàlla. day tax loo bëgg am. jëf ñu ngi tàggu ñëpp nag. di woo ñëpp tamit ci bis bi ndax bis bi jaamu yàlla la ki ko sos dama woote pour ñu jaamu yàlla pour ñu sant yàlla mu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kon nag képp kuy jullit ñu ngi la ciy woo rek incha allahu taala ngir ñu teewe ko di rafetlu tamit liggéey bi ngeen di liggéey nii liggéey bi ngeen di liggéeyal Cheikh al Islam ñu ngi koy rafetlu bu leen yaakaar ne dina niil fay bu du tey mu ngi ci kanam wasalaatu wasalaam alaaji Antu mu ngi ci coordination bi moom alaaji Cheikh Diallo ñu ne ci ginnaaw sax ñoo ëpp ñun ñi nga xam ne ñooy feeñ alaaji Antu ñu ngi koy ziar président bi tubaarkalla ziar alaaji Cheikh Diallo mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi alaaji Ahmed Babou Baara ci caméra bi alaaji Abdou Khadir Diouf tubaarkalla macha allah sama rakk ju baax la moom alaaji Khadim kontaan nañu xanaa ñu bàyyi rek incha allah bi nga tëj li nga xam ne moo di plateau bi incha allah ku la xam am ku la xam yàlla moo la teral kennal la moo fi war Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ku la xamoon ku la xam yàlla moo la teral kennal la moo fi war Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam bu ñu la jiital loo kenn duñu raw tànneef bi gën yow la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yaa jëf bi lu ñëpp naw yaa dekkal tarixa bi bu tax mu law lii may wax bilaay yaa ko jëf ngàcce nga laama moo tax waykat ba naan ko amirul aqtaabi xat xawat xul maraabiw xadaa tantarawat bi ci rikal masaamiw Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fa sukru ko ruuxun lil xarbi sumudaayifan wa yuqiinu susuna taratan wa yuraasiw Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz naam xat bayaxna wal xulubu xat sawaat wa zawul amaani xat xawat xul maraabiw wa nilta yaa Cheikh Abdoul Aziz umatan maqaamaatuha tarubu duuran tawaaliw jërëjëf alaaji Khadim jërëjëf Mouhamed Abdallah jërëjëf technique bi tabarkalla macha allah jox leen rendez-vous incha allahu rabbi alxamis fële ca suñu kër yaay ajaratu Wande Jara fa lañ amalee deuxième plateau bi incha allahu rabbi yeneen programme ak suñu kanam dëgmal dox jëm ca guddi Cheikh Cheikh Talibou ya barik dana yaa rabbana fi Sénégal bi jaay Abdallah Risali wari jaar bismillahi ma door ci buur julli ci nabe mi soppe buur sant Chérif surtout soppe buur